noonu nag la doomu golo daal di tooñ Suñeel attaqué ko ginnaaw bu mu ko waxee ay kàddu yu ñaaw xas ko sa ndawaay bi ak xeetu rab bu mel nii ndeke am na ci àll bi waaye ndekete xeeb nga daay mu daal di lakk sa kër. noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Suñeel daal di bankalu ginnaaw bu ko ngone su ndaw soosu di doomu golo daal di songee dëgg ya daal di koy jam ba mu am cay gaañu gaañu. xale baa ki jooyam dal di daw ca bu gaaw a gaaw dal di dem seeti baay ba mu demee moom xale ba dal di jooy. baay benn rab bu ndaw laa romb fële ca ginnaaw man daal maa ñëw di ko jéem a laal ngir faw ak moom mu daal di bankalu rek daal di may jam ay dëgg yu métti ba sama yaram bi yëpp gaañu na dëgg yoo xam ne daal ci biir yaramam la nekk. rab bu ndaw bu xaw a tolloog mbonaat te mbonaat ëpp ko tuuti bu ami dëgg loolu Suñeel la doom loo joteeg Suñeel man ngaa tooñ waaye Suñeel lan moo ko war a dëgg ba mu lay gaañ yu metti yii Suñeel day tooñ na ma man xawma ko ndax yàggul ci àll bi démb rek la ma ko njamala doon wan di ñu boole di ma ko présenté tey mu xëy def lii sama doom xaaral ma daw seeti ko fu mu nekk dinaa wax ak moom ndax nag lii moom mënuñu koo dundaalee ci àll ndey joor. noonu golo daldi waaxu di dox jëm ca àll ba ngir seeti ki nga xam ne moom mooy Suñeel. ba mu doxee ba dajak moom golo gu mag ga daldi koy joxoñ wax ko kàddu yi. yow kañ nga fi ñëw bay tooñ yow démb rekk lañ ma boole ak yow présenté ma la kii di Njamala wax yu baax ci yow ba tax ñun rabu àll yi ñu tàmbali laa ñeme tàmbali laa boole ci sunu bopp tey nga xëy def nii sama doom daldi koy gaañ yu metti yaram bi yépp nga yàq ko ma nga kër ga ma koy dimbalee boole kook ndeyam ngir mu génn dëgg génn ci yaram bépp def nga ko ay jam-jam ak ki gaañu ana lan moo waral loolu. waaw golo xam naa la bu baax te xàmmee naa la yow yaay ñetteelu rab bi ma Njamala présenté démb waaye man defuma dara dama àndoon ak Njamala doon waxtaan bi ñu noppee ma jaar ci àll bi di doxantu sa doom daal di may fekk fii jàkkaarloog man di ma xool yu metti boole ko giree tontuwuma ko ma wéyal sama yoon di dox noonu nag sa doom daal di may dogaale di ma wax ay kàddu yu ñaaw nan ma rab bu tuuti bu mel nii kañ la am ci àll bi wax ja metti na ma taxul ma def ko dara damaa xam ne rek xale la xamul dara ma daal di wéyal sama yoon mu daal di may dogaale ci boppam daal di may songu moom moo gaañ boppam waaye man gaañu ma ko ndax fi ma taxaw laa taxaw yàlla xam na ko mu daal di daw ñëw songu ma ba samay dëgg daal di koy jam daal di koy gaañ mu daal di jooy daanu yuuxu daw dem yoonam waatal naa la ci yàlla ne defuma ko dara moom moo gaañ boppam. xam nga ne lii xale nga koy def waaye man mii di baayam doomu ko def yow mën a trop li nga wax nii lan may wane firnde ji yaa ngi nii dara jotu la gaañu woo defoo dara wóor na ma ne ma lu bon li nga xam ne moom la anaconda daan def ci say doom di lekk say doom soxol naqari daal di bon nga añaanee ñu sunu doom yi ñu am tax na nga ñëw bëgg a faat sama doom waaye na la wóor ne du yombee noonu dinaa laaj ndigal ba am ndigal dinaa dal sa kaw nga xam ne man say dëgg yi faalewuma ko te bis bu ma jubloo ci yow di nga xam ne man ak yow la. kàddu yi la golo wax daldi dem
ka nga xam ne mooy suñel nag des fa moom kenn am jaaxle lool ak mbetteel ci li mu tàmbalee gis ci àll ndeyjoor wuuteeg loolu li mu doon yaakaar waaye xel ma naan ko ñépp yemuñu foo dem di nga fa fekk ñu baax fekk fa ñu bon di nga fa fekk ñu jub fekk fa ñu dëng di nga fa fekk ñu bari jàmm fekk fa itam ñu bari ay te golo mi day niru ne ci ñi bari ay ci la bokk. ki nga xam ne moom mooy suñel daal di xalaatee noonu xalaat ne rek lii daal jëfu golo la waaye du jëfu yeneen rabu àll yi ndax bu xoolee ci gaynde xool ci njamala rek dina xam ne ñépp yemuñu mu daal di jàpp njàmburam wéyal aw yoonam. nijaay dama laa seet si woon man kat nijaay maa ngi jéggalu de maa ngi waaj fan yépp rek ngi ñëw seet si la xam nga yow moom wax dëgg yàlla ni nga mel ci man moom kenn naatable wu ko ndax sama mag yow la amoon yow rek yaa nekkoon xaritam ci àll bi wallaahi te dégg naa nag bi mu faatoo ba léegi yaa ngi jooy waaye na sa rongañ fer xamal ne man sa rak sa jarbaat ñëwaat naa waaw te wax dëgg yàlla yow yaa tax ma ñëwaat waaw yaa ci dox ay jéego de waaw yow ak ceeli te xam naa ne sax du ceeli waaye yow la waaw yow moom wax dëgg yàlla man awma ci àll bi kenn ku la ëpp waaw ba tax na dama ñëwoon rek seet si la nag gaynde bu nu maa dem ci jotaayam ba jeex te waxuma ndax seeti nga njomboor waaw ndax xam na ne sama mag moom nga xam ne mooy sama lépp moom yow rek la amoon ba tax na ma ñëwoon daal di lay seet ngir man la saragal sama mag ju baax ji sama nijaay ju baax ji. yow kat dama laa mere woon damaa xam ne boobu ba léegi dégguma la gisuma la lii kay baax na ci man damaa gëj ci gaynde parce que mat na weer dewuma ci gaynde li ko waraloon nag mooy dafa amoon sama doom benn doom bi ma am dafa feebaroon man ak yaayam ñu doon wut ci àll bi lu ko faj ci xeetu gàncax yi nga xam ne mooy sax ci àll bi waaye yàlla def na tene na waaye itam xam nga rek man moom sa mag dañoo meloon noo xam ne comme ay cheikh ndax dañoo yarandoo depuis suñuy wayjur la woon te yow sa wayjur daf ma la daan dénk naan ma bukki mu ndaw mi moom na nga ko téye te xam ne sa féete la kon tey jii balaa dara xew da nga war a ñëw seet si ma ñu waxtaan doon naa xaar lii lool nag ndax kilifa ki nga xam ne yaa ko yilif te mu nekk ci saroon kooka daa war a ñëw fekk si la waaye waroo dem di ko fekk ji waaye nag teewul maa ngi am say xabaar ndax gaynde bi ñu mujjee déggante waxoon na ma ne ma am na yéene boole la ak ki nga xam ne mooy njamala ngir ngeen dëkk yéen ñaar ni mu dende woon ak ki nga xam ne moom mooy sa mag ba tax na loolu nekkoon na loo xam ne itam lu ma rafetlu woon la fi mu toll nii yaakaar naa yéen dëkk ngeen waaw na nga gën a góorgóorlu nag na nga gën a góorgóorlu nga gën a maytu bëgg naa daal lu bari loo xam ne sa mag dundoon na ko ci ay jafe-jafe na nga ko maytu bu baax a baax a baax a baax dara waral ko lu dugg ci la warul dugg muy tooñ ak woor yii daal dama ko daan tere te gis nga rek ndeysaan lu ko dal loolu moo ko yëbbee kon nag bëgg naa nga am beneen taxawaay ak beneen jeego lu wute lool ak ni sa mag doon doxee. waaw sama nijaay njomboor seen caani man day wax dëgg yàlla li nga wax nii mboolem rabu àll yi wax nañ ma ko muy gaynde muy yow ba ci njamala sax man kay li nga xam ne mooy li ma bëgg mooy dama bëgg rek nga jàppale ma waaw bu ko defee ma gën a am buntu ci gaynde ndax demoon naa fa seeti ko woyal naa ko woyu neex nag ndeysaan ba mu kontaan loolu ba ne ma fal na ma nekk li nga xam ne mooy porte parole am maanaam man ma yor kàddoom. déet yow taxawal gaynde moo la fal nga nekk porte parole am yor kàddoom mais loolu nan la mën a nekkee man mii di sa nijaay di sa mag day maa yoroon kàddu gaynde lu bari lu mu doon wax lu man la ko doon sant loolu gaynde xanaa bu koy def dina woolu rab yi yëgal leen wala mu woolu kenn sas ko mu yëgal ko rab yépp ñu xam ne kii may porte parole am waaye lii nga wax ni day naa ne bu ma ko ndox te yëguma ko
lan moo waral lii waay. ma yaakaaroon ne yëg nga ko man de dama yaakaaroon ne yëg nga ko ndax yow moom dégg naa lu yendu ci gaynde fanaan ci yow yaakaaroon naa ne yëg nga ko de man de wax dëgg yàlla fenu ma de damaa dem woyal ko woy wa neex rek ma daal di may fal porte-parole loolu de kon day na waar léegi nag léegi kon baax na man de gaynde def na ma li may def ba pare xanaa kon nga jéem a dem wax ak moom ba xam rek. noonu nag njomboor daal di gis boppam nag daal di mer ndax yàgg na gaynde te itam nag gaynde musul def lu nu mel te yëgalu ko ba tax na njomboor nag amoon lu ko naqari ak mbégteel lool ñemewul gaynde waaye demee na ak xelam daal di dagg waxtaan wa ne ko bàyyil ma dem seeti gaynde waxtaan ak moom fasaasa njomboor daal di dem ngir seeti gaynde waaye ka nga xam ne moom mooy bukki daal di fay des daal di wax ne ndeysaan kenn jox ko cër ca àll bi te noonu la baaxee te rafet jikko nag ndeysaan moom day mer na ba ngay dem ak ci gaynde tey rek àll bi neex gaynde nga xam ne ni mu gaawee gis boppam soo ko waxee dara rek mu gis boppam tey njomboor dem attaqué ko tey la seen diggante nar a yàqu nag man moom na àll bi tas rek na rab yi bañante di rayante rek waaw man daal mi fi gën a rajo xoowee gënal ma te bu ma ci feeñ waaw xaaral ba dem sax ba problème bi saafaraw ma door a ñëwaat. lu wànq di dox noor sama waa ji yow de moom wax dëgg na moon naa la waaye yow da nga raar fan yii yëpp gisuma la maa ngi la soxla lool maa ngi woon suba moom dinaa la woolu xëy na suma la wooloo ko ñëw yow tamit daawoo toog juróomi fan te ñëwuloo fii nga toog weeru lëmb gisuma la xam nga ne bari na lu ma war a waxtaan ak yow mbaa yaa ngi ci jàmm waaw kay nii la del ñëw ma di la gis. waaw nijaay gaynde maa ngi ci jàmm bu baax a baax di jéggalu bu baax nag ni ma ñëwee ndax dama bokk ci rab yi la gën a fonk gën laa jox cër te bëgguma kenn ku la manqué de respect bëgguma kenn ku la jox di cër kon lu may def rek ak lu may wax rek sama bopp laa ko war a njëkkee waaye nag dama am lu ma naqari loolu nag waaw lu ma naqari loolu te jógeewul kenn ci kur sa jëmm ji nga baal ma nag waaye tey moom def nga lu ma naqari nijaay gaynde ba tax ma ñëw rek ngir jooytu si ko ci sa kanam. Njomboor Seen yow day waroo am lu la naqari du jógee ci man li ngay wax de tiis na ma gaawe ma boobu man nga xam ne bëgguma kenn ko la def loo naqari rawatina loo xam ne ci man mi la jógee bul ma seereel lu du sama jikkoowaay waxal ma xam lan moo la naqari ba xam li nga wax lu jaadu la wala nekkut lu jaadu ma xam. waaw nijaay gaynde dëgg la man de li ma naqari du dara rek lu dul bukki daf ma seet si ginnaaw ay bés ma doon ko xaar doon nga ma wax sax fan yi ci ginnaaw avant muy mat weer nee nga ma woon dina ñëw seet si ma waaye dafa ñëw tey sama kër seet si ma ñuy waxtaan ca biir waxtaan ma nag mu wax fa kàddu goo xam ne moo tax ma ñëw fii ndax kat daf maa jaaxal lool ndax nee dafa ñëwoon ci yow di la woy nga daal di koy fal mu nekk porte-parole am yor sa kàddu te loolu nijaay gaynde man nga ko faloon man maay ki yoroon sa porte-parole maanaam yor sa kàddu lépp looy wax ak looy yëgle ci man lay jaar te loolu rabu àll yépp fonkee woon nañ ma ko tey respecté woon nañ ma ko tey nag ma ñàkk lépp waaye bu doon noonu laa ko ñàkkee sax mu neex waaye la ca métti mooy yëguma ko xawma lan moo xew lu dul bëkki ci boppam moo ñëw daldi ma koy wax jox ma xabaar bi kon nag loolu dafa nekk lu ma jaaxal moo tax ma ñëw fi. noonu nag gaynde daal di wax ca xelam ne man day bukki mii tàmbali na maa jaaxal nag mu bukki koo doon bukki nan la def rek ba jaxase sama xel mi xaw ma daf ma tàgg xaw ma lu mu def rek ba ma jox ko cër bii wëlbatiku nag bàyyi ko mu dem ilee ma annoncé ko waaye man it ma noppi ko rek ba yeddaa nga gii daal di may dal tey jii de dinaa jéem a
wane sama kilifteef de waaye li nga xam ne moom la njomboor wax mooy dëgg. waaw moo ne ci dëgg de ndax wóoruma ko woon a follee nii rek te yëgaluma ko ndax jiwuma loolu te ku ma bëgg la ku ma fonk la. ma bukki koo doon man bukki mi jaaxal na ma. bukki mi ba fu muy mujj li sama xalaat di xel di xalaat ci moom mooy li am. kii ndax nekkul ku bari ay wor rek ku raw magam wala mu mel ni magam. mën naa bañ a nekk loolu de mën naa am xëy na dafa gisoon ni magam mel ak njomboor rek mu kontaan dem wax ko njomboor ndax njomboor du umpanteeg man xëy na dafa jàpp ne wax naa ko njomboor. waaye bukki li waru koo tey bu dee moo ko tey moom yàq moo ko tax jóg bu dee tey ko nag dinaa ko comprendre. léegi nag lan laay tontu njomboor ci lim ma wax. da ngay photo sa loxo yónnee ko rek mu wax la lépp li nekk ci yow. Serigne Cheikh Jamil ñëpp ràññee ko ci xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu seet ak listixaar day def listixaar yu leer ci alxuraanu karim bu tedd bii ba noppi itam day seet ci wàllu loxo maanaam xiraatul kafi te nag ci wàllu astrologie amu ci morom ndax dalay tànnal jaaru bi ànd ak sa bidiw te gën ci yow. lii di wàllu nopp boole ay diggante ba mu di tax lool amu ci morom yow mi sa soxna wan ginnaaw wala sa borom kër wala sax koo bëgg a takk te caaxaan taxulaa jug woo ko ci numéro téléphone bii 78 658 42 42 78 658 42 42. dégg naa la njomboor kon daal su ma seetee ba seet daal ba déglu bu baax li nga wax dangaa ñëw ngir àkk si ma ngir jooytuma say naqar yoo xam ne te nga jàpp ne ci man la jógee amoo ci benn ruseel ak benn kersa jàkkaarloog man di ma wax li nekk ci yow. bravo maa ngi lay ndokkeel bu baax ci li nga def lii de yaakaar naa ak yebeel la sama diggante ak yow te yaakaar naa mérituwuma loolu wala boog man maa juum. déedéet nijaay gaynde kon man maa juum li nga wax mooy dëgg maa ngi lay jéggalu bu baax te di la tuubal dafa dina rek aw ma benn ngor sama diggante ak yow dama dem ba jàppee la koo xam ne dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay waatal naa la ci yàlla ne aw ma lan lu ma la bëgg a nëbb looloo tax wax ji ma wax rëcc ma maa ngi la koy tuubal te di la ko jéggaloo te di la wax ne bis ni ki tey lépp loo jëlati ci ndogal donte ni lu ma métti la dinaa ko muñ ànd kook yow ndax nag man sab jaam dong laa yaay sama buur yaay sama kilifa te jaam ak ndaw loo xam ne dañ koo yilif li war mu topp kilifaam topp buuram lu mu bëgg mu ànd ci ak moom kon daal su ma seetee mbir yi ca dëgg-dëgg man njomboor seen maa nekkul ci dëgg kon maa ngi lay baloo di la jéggalu bu baax ni jaay gaynde waaye kàddu yooyu njomboor wax daal dinay kersawu lool ci kanamu gaynde xolam daal di tooy yërmaande dugg ko mu daal di wàcc ak meram na mu yëgee woon boppam daal di dëñ kersa itam daal di koy jàpp moom mi nga xam ne mooy gaynde mu daal di wax kàddu gi. waaw njomboor dafa mel ni sax yow yaa nekk ci dëgg man maa juum waaw loolu lay niru nangul naa la amul benn jafe-jafe bul jaaxle bul tiit dinaa woo bukki waxtaan ak moom li taxoon ma def loolu mooy bukki daf ma ñëwoon tagg yu rëy njomboor bis boobu boo déggoon ni mu ma taggee lii ma ko jox cër bi ma ko jox sax yow di nga jël beneen cër tegal koo ci waatal naa la ci yàlla xalamam gi la ñëw xalam gu neex woy ma woywul neex te man buur laa awma lenn lu ma ko jox sama dereti buur gi daal di yëngatu ma daal di koy jox cër boobu waaye su dee jox gi ma ko jox neexu la dinaa ko woo nangu ko ba noppi woo la yow itam wax la lépp li xew xam naa bu baax ne njuumte la ñeen ma ba tax ma itam li ma lay yilif xam naa ne tey juum naa yow yaa nekk ci dëgg maa ngi lay jéggalu bu baax yow njomboor. déedéet nijaay gaynde yow waroo jéggalu ëpp naa def li dee wane na sag mbaax ak sag woyof ak nekk gi nga nekk kilifa te matee ko sëkk ndax wàcce gi nga wàcce sa bopp ci sama kanam rëy na ci man lool nijaay gaynde ba tax na sama cofeel ak sama kóolute ci yow day yokk waxtu wu ne jërëjëf njaay jaata njaay buru àll bi. waaye foofu ñuy waxee ñoom ñaar di waxtaan
golo daal dina jamaax ci seen kanam ak reewande gu mat sëkk ànd ak doomam ba nga xam ne dañoo bànd lenn ca yaram ba taf ca ay taf yi wane ne dafa am gaañu golo ñëween bu ñàkk teggin ca kanamu gaynde ñaanul audience te yëgluwul te amul sañ-sañu ñëw fa te gaynde jox ko ndigal waaye dafa ñëw ne jamaax ca kanamu gaynde daldi koy ak daldi wax kàddu yi. yow nijaay gaynde yow laay waxal yaay sunu kilifa jox ma ndigal bu gaaw a gaaw ma dem rey suñeel dama bëgg a xeex ak moom rey ko ndax daf ma tooñ gu rëy dafa bàyyi ba sama doom di doxantu ci àll bi mu kar ko daldi koy jamate gaañ ko yàq yaram bi yépp xoolal lii suñeel def sama doom lii xam nga ne du yoon dama bëgg na nga jox ma ndigal ma dem rey suñeel